الحمد لله لما قد خدا وطري من بعد ما كنت ذا فقر وذا ضرر dellu si di sant ci limu ñeent kanam gannaaw ndeyjoor càmmoñ muy limu ñeent jaarale ko ci ay buntu yu toll ci ñeent Mbàkke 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 muy limu ñeent jëm ci ki doon yonent bi di liggéeykatam ci Ahmadu Bamba mi waaye Xaadim lu jaar ci moom te yàlla tax dana dem ba arash lu jëm ci moom te yàlla taxul du mën a egg arash kon Mbàkke noo ngi gën a sant di ko dégtal malaaka yi ñu dégtal ko yonent yi ñu dégtal ko wàlli yi tey gërëm nag Sëriñ Muntaxa sunu kilifa gii kenn du werante ne yàlla rus na sunu kilifa gii am na lu mu wax nag ñu dégg ko ba ki Dembo Njaay ci dëkk bee ca Tuuba waaw taam yi ñu fay jaay muy yu fa borom taamu ak yum fa taamuwul waaw jigéen yàgg naa yor jigéen yàgg naa jëlub soxam di ko wol waaye bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci jàmbaar ji ni président Macky moom laay wooye jàmbaar ji ñun ñëpp dégg li mu wax Macky da dee as gor te am na yu sew yoo xam ni du encouragé as gor gàcce nga la maa yow nag man maa la koy wax du ci àggee na cofeel gi rek de déedéet lii ma lay wax dafay dëgg te ku dëggu rek di nga ci ànd wax ji ma la wax ku bëgg dëgg rek di nga ci ànd ñu nag tey lañ la gën a jàpp waaw bi nga waxee li nga wax waaw dégg na na wax ji te xam nañ li tax nga wax waaw bëgg sa réew ngay wane waaw waaw pouvoir taxul a jóg waaw bu la pouvoir taxoon a jóg kon doon nangu ku la dog man mii di sab soppe nag ba noppi di sab xarit li ma lay ñaan dama la koy ñaan ci xarit ak xarit coalition bu bees sàq man dama koy taxawal waaw ndax réew mi duñu ko bàyyi nii waaw faw ñu yu bees la ñuy naal waaw coalition tati mujj waaw moom la ñuy taxawal ci alxadimiya waaw di woo Mbàkke ak Faal waaw di woo Busa ak Njaay ak Jóob ak sant mu mën a doon sëy lii ka gajaga waaw ak sant mu mën a doon yow nag am naa droit ni la nga jàppale ma ci waaw coalition bu bees sàq lay doon waaw kon jàppale ma ci noo bokk yéen ci réew mi dañoo bëgg mu baax waaye dañuy bëgg bu baaxee itam ëllëg mu gën a baax waaw moo tax réew mi duñu ko mën a bàyyee ak kenn ku nangu suñu projet de société waaw yaay kenn waaw ñun daal li nu gëm la ñuy woote mooy Matlabul Fawzayni waaw ndax ki ko bind moom la yàlla jox taw nay ni waaw
أمرني ربي بأن أصرح بأنني ملاذ ومفتوح فمن أراد الخير في كلتا دارين فليلوذ بي أي waxam la moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fi amanillah